respecté yi suñu maire yi nga xam ni teew nañu fi taxaw dëggal wane ni ñoom République du Sénégal tegu leen fi waaye seen peuple moo leen fi teg. di remercier aussi suñu député maire muy monsieur Alassane Ndoye di député du peuple tàyyiwul tànqamluwul maanaam ku sa bopp toj mu ñëw ànd ak yow ñawle la ko kon dinañu saluer bu baax a baax toogaayam maanaam nag li ñuy wax du bëri ndax l'essentiel a été dit di gërëm it organe de presse yi parce que vraiment ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm di leen dalal jàmm di ko toog ci loxo Cheikh Anta Diop Cheikh Anta nag moom ku ko xamul jëmmam it xam nga ko ndax présentation am siiw na ba RFM Thiès Cheikh Anta Diop ñëpp xam na ko kon Cheikh Anta ñu ngi lay dalal jàmm bon affaire impacté bi nag ñun dañuy alerter parce que lépp booyi wax nañu ko dañuy alerter kan la ñuy alerter son excellence monsieur le président de la République du Sénégal muy monsieur Macky Sall ñu di ko xamal ne ñaay bi moom taxaw nañu pare wuñu pour ñu jël seeni terre wàcc leen ñuy torox loolu moom pare wuñu ci nuwewuñu nag du ñu jël suñuy terre te bërki démboo njaay la xew Ngor gis nañu ko ba ñaari bakken fàddu ci loola souhaité wuñu mu am ci ñaay bi kon moom dañuy wax ak moom di ko alerter mu dugal ci kàddoom ndax ba mu dugalee kàddoom Ngor apaisement am na fa kon li tubaab di wax mieux vaut prévenir que guérir na ko président de la République def ci impacté zone des Niayes li ñu wax ni le grenier du Sénégal moom la ñu dégg mu ni nañu conserver sunu ceebu jën Penda Mbaye defe naa dugg na ci patrimoine mondial te ceebu jën Penda Mbaye bu ñu koy wax le grenier du Sénégal moom mooy taaral ceebu jën Penda Mbaye ndax ceebu jën boo nga xam ne amul léjum booba ceebu jën mënul nekk kon Macky Sall na jóg wax boo yi nee nañu sous préfet wala préfet wala gouverneur wala directeur Ageroute soxlawuñu ñooñu ndax ñooñu ba ñu commencé liggéey bi ak léegi mu mat ñaari at te ubbiwuñu suñu bopp waxuñu nu lu dal suñu xel xanaa fu ñu toll dañ ñuy tiitloo kon nag ñooñu ñëpp dépassé nañu leen président de la République na wax xam ni ñun ay sénégalais lañu danoo dëkk ci réew mi am droit de la citoyenneté te xamuñu lu dul bay dunde kuy gan ci dëkk bi Kër Mbir tey ba nga ko duggee ba bi nga ñëwee fii war na mat 500 à 700 mètres des na ci kanam lu war a mat 700 à 700 mètres dëkk bi lépp valeur dara tabaxu ko lu dul bay kon bu ñu bëggee jël suñu patrimoine maanaam te wecc lu ñu nu laneen dañ ñoo bëgg a bàyyi ñun ñuy souffrir te ñun duñu dee te yàlla rayuñu duñu dee te yàlla rayuñu gëm nañu kullu nafsin saay xatil mawti yàlla moo koy def mais état tegewuñ ko fi lu dul mu sàmm ak yelleefu ay citoyen sauvegarder leen ñu mën a dund dans l'instabilité ku feebar faju xale yi mën a jàng lépp ñu mën koo def loolu la ñuy séntu ci suñu gouvernement kon Macky Sall na ñëw wax ak ñun waaw foofu daal lay yem ci kàddu gi mënoon nañoo wax lu bari mais ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di balu ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah